do you know me do you know me ndax xam nga ma ndax xam nga ma do you know me boo dajee ak nit mu ne la do you know me mooy ndax xam nga ma. No, I don't know you. No, I do not know you. Déedéet xamuma la. No, I don't know you. Déedéet xamuma la bu boobaa bu ma lay jox information damay commencer wax la lu leer wala lu bees ci man loo xam ne xamoo ko woon mooy question boo xam du nekk question tag ndax laaj nga njëkkee bu dee ne laaj la mënul nekk réponse bi mënul nekk question tag nga bàyyi xel phrase bu tàmbalee laaj rek mënul nekk question tag. Can you guess? Can you guess mooy ndax mën nga nattale ndax mën nga tollale ndax mën nga xalaat ba xam war nga maa mën a xam fenn wala déet. Can you get that? Can you guess who I am ndax mën nga xalaat. Let me try. Just give me a while. Let me try. Xaaral ma jéem ba xam. Let me try. Ba léegi bu fekkee dañoo commencé kenn ci question wala wax bi nekk question kenn mu am kenn mu nekk question mënul nekk question tag ndax ba léegi daa mel ni yow da ngay laaj ma wala man dama lay laaj ndax xam nga ma wala déet ndax mën nga xalaat wala déet nga ne ma let me try. ma ne la I give you a while mooy I am waiting for you mooy I give you a moment mooy jox naa la ab diir. I give you a while. I give you a moment. nga ne ma you are a plus a name waaye nag nationality wala loo xam ne common noonu lay nekk nga ne ma you are a Senegalese aren't you yow de ab sénégalais nga wala nekkoo ko wala nga ne ma you are a trader aren't you yow ab commerçant nga wala nekkoo ko fii nag buñ ne aren't you gi mooy nekk question tag mais bu ñu xoolee ci kaw amuñ foon benn question ma lay tontu wala yow nga may tontu nga ne ma wala man ma ne la no I am not no I am not a I am not a plus no bi ma njëkkoon a wax exemple ab sénégalais nga ma waxoon man la déedéet duma ab sénégalais no I am not a Senegalese dégg nga try again mooy jéemaatal nga ne ma you are fii nag boo ne ma you are bu fekkee commencé woo noo ngay commencé noo ngay wax exemple you are Modou mais nag du ñu wax you are a Modou dañ naan you are Modou ndax Modou pronoun la you are Modou aren't you yow la Modou de wala nekkoo ko gis nga man la no I am not gis nga fii waxuma I am not dama ne I am not rek donc I am not Modou moo fa nekk I am not one more time mooy beneen yoonat jéemaatal ma xool one more time nga ne mooy you came from yaa ngi bàyyeekoo nga wax benn turu dëkk wala turu pala barab didn't you wala déet fii tim didn't you la ñuy wax ndax came past come la te bu boobaa lépp loo xam ne ordinary verb la rek bu ñu dem ci question tag ba ci past ba did la ñuy jëfandikoo ok man la no I didn't mooy no I did not come from there déedéet du bàyyi ko ma fa de one more time ba léegi joxaat naa la nga dolliyaat maanaam nga xalaataat nga ne ma wait me a while wala wait wala give me a while joxaat ma ab diir let me think xaaral ma xalaataat let me think again xaaral ma xalaat beneen yoon kon gis nga ci no I don't wala no I didn't mu ngi aju si wax ji yu njëkk commencé bu fekkente ne past la te muy ordinary verb didn't lay nekk wala did ma ne la yow you don't recognize my face you don't recognize my face do you fat yow xamoo sama kanam gi wala déet do you googu lu lay tekki du mu wax nag you don't recognize my face do you know my face déedéet you don't recognize my face yow xamoo sama kanam gi de do you wala déet nga ne ma no I don't xamee ma ko sax but something comes in my mind waaye am na daal lu ñëw sama xel man daal xamee ma ko carrément mais am na lu ñëw sama xel loolu mooy insiste bi nga xam ne mooy dox ci ki ngay waxat te question tag man la si génnee ok ma ne la I have been working with Ali man maa ngi doon liggéey ak Ali I have been working with maa ngi doon liggéey Ali mos naa liggéey Ali I have ever been working with Ali
nga ne ma oh yeah I haven't seen you physically. waaw man mësuma laa gis sax ni physiquement. See something physically mooy nga gis ko ci jëmm. donc mësuma laa gis ci jëmm waaye lan moo tax may xalaat lan moo tax am lu nekk sama xel mu mel ni dama la mës a gis. donc loolu mooy wutale wala moo ñuy may wala si li ñu question tag di ñu dimbalee. ma ne la yes. mhm, I know that. I know mooy xam naa. But for sure you have ever seen me somewhere mooy mos nga ma gis fenn. mën naa am mos yow xamoo ma waaye mos nga maa gis fenn. nga ne ma how does it come. loolu nu mu mën a nekkee. how does it come. loolu moom nu mu mën a amee. how does it come. loolu nu mu mën a nekkee moom. nan laa la mën a gisee feneen te xàmmewuma la nii dëgg-dëgg. léegi ñu xool lan mooy nekk réponse bi ak lan mooy tax ñun ñu doon xalaat wala yow nga doon xalaat ni gis nga ma fenn. because we have taken so many pictures together. we have taken mos nañoo jël mooy dañu daan bokk. we have taken so many pictures together mooy dama daan bokk moom photo yu bari. exactly you have been taking bu la neexee nga continuer loolu waaye exactly you have mën nga yem foofu ndax I have wala we have lañu commencé woon. I couldn't get it mooy mënuma woon a sax xalaat loolu. donc mënuma woon a sax xalaat sama xel mënul woon a àgg foofu mais li ma doon wax naan I have something in my mind wala there is something in my mind mooy tegtale ne maa ngi am benn insisté boo xam ne moom laa di def te am na lu ma xam si yow. kon nga déglu bu baax bu fekkente ne danga laaj phrase bi dafa commencé si do you comme man la do you know me ndax xam nga ma bu boobaa tontu bi ak phrase boobu benn nekkul ci question tag ndax laaj nga commencé. bu fekkee itam danga ne ma can you phrase bi nga ma wax ak bi ma lay tontu benn du ci nekk question tag. nan mooy nekk question tag soit nga ne ma you are a Senegalese. aren't you yow de ab sénégalais nga wala nekkoo ko. bu boobaa laaj bi ñëw soit ma ne la yes I am wala yes I am a Senegalese gën la complétel wala ma ne la no I am not wala I am not a Senegalese.